Karim Wade. C'est-à-dire que demain, il faut l'appliquer pour X, il faut l'appliquer pour Y. Ou bien doo ko def pour Karim, ou bien doo ko def pour Sonko, doo ko def pour Ken. Loolu mooy justice aussi. Mais quand les gens sont allés là-bas, toutes les décisions qu'ils ont prises, c'est-à-dire c'est par rapport tout simplement au faciès. C'est-à-dire ku ci nekk boo fa ñëwee ñu cër la parce que ñëw nga. ñu cër la parce que ñëw nga ñu cër la parce que ñëw nga. Mais moi je me dis que même boo dee def dialogue, des gens qui ne sont même pas présents au dialogue doivent en bénéficier. Bu fekkee ne loi la parce qu'une loi est impersonnelle. C'est pas parce que moi je suis pas venu que je ne dois pas en bénéficier. Déedéet. Bu ngeen fekkee ne da ngeen di jël ay loi bu leen jël ay loi par rapport aux figures qui sont là qui sont là. Or tout ce qui s'est passé pendant cet instant-là mais loolu moo fa am nañ waxante dëgg xam ngeen ne foofu li fa am ce ne sont pas des dialogues, des gens sont là-bas et d'ailleurs ce qui est beaucoup plus grave le jour bi ñuy ubbi bi ñuy lancé dialogue bi mais y en a qui ont déclaré mais président troisième mandat bi dañ ciy wax ñu ne ok président bi ne y a pas de question tabou mais bi ñëwee dialogue bi. Mais les gens ont préféré dire tout simplement on laisse la balle comment dirais-je le problème au Conseil constitutionnel. Loolu xam nga c'était quoi? C'était tout simplement que ñun nous nous dérobons par rapport à ce que nous avons dit dès le départ. Et vous voyez ce qui est li ci am. Ils en ont parlé, ils n'ont pas réussi à trouver de consensus. Non, c'est pas un problème de consensus. Et c'est ça qui est grave. Gis nga tey nee naa leen problème mu dialogue boobu c'est-à-dire loolu ñuy wax dialogue ce n'était pas en réalité un dialogue. Des gens sont allés là-bas tout simplement pour essayer de valider leur candidature. Or, man li mu mës a jàpp moo di du foofu la ñuy régler problème c'est-à-dire bu fekkente ne ay décision de justice kese la buñ ko appliqué woon tey rigoureusement am na ñoo xamante ni tey on ne parlerait pas de problème de droit civique chez eux. Donc dialogue boobu mënul régler loolu et ce qui est grave mooy décision de révision de la procédure de révision de l'arrêt de la CREI loolu ñu koy décider ci ay dialogue mais ça veut dire que man moo tax. Man su may toog ba caag l'union des magistrats du Sénégal quand j'entends vraiment leur mutisme dama daf may poser problème parce que en France quand des hommes politiques bu ñuy prononcer ci yenn yi les syndicats de la magistrature dañuy jóg taxaw carrément wax ni les politiques là ñun newuñu fi pour yéen di régler seen i problème. lan nga bëggoon ñu def. Non c'est-à-dire lii par exemple lii tey de Karim Wade et de Khalifa Ababacar Sall. Parce que c'était une demande sociale que ñoom ñu bokk ci élection yi. Mais dama ne man quel que soit. Pour yow ban moo waroon nekk solution bi. Non man c'est pas moi de trouver des solutions nu ñu mën a def ba ñu def dans le jeu politique mais dama ne. Oui. L'arrêt judiciaire, arrêt de la cour de la CREI, arrêt CREI, qui a connu l'autorité de la chose jugée. Ay politiciens taxaw ne ñun on va essayer de voir comment nous allons réviser cet arrêt-là. C'est-à-dire nañ wax nañ lañ koy réviser mooy que CREI yéen la ngeen waxoon dara baaxu ci. D'accord. Alors que les conditions yi ma la léegi par rapport à la loi organique bi wax comment on doit entamer une procédure de révision loolu aucune condition aujourd'hui n'est remplie pour que ñu mën a dem vers une procédure de révision. Loolu lay wax Omar loolu mooy état de droit c'est-à-dire bu fekkee état de droit dama koy wax ci kii wax ko ci kee mais réew mi état de droit moo fi amut wax naa leen mais chaque fois ñi nga xam ne ñoo féete du côté du pouvoir ñoom lu leen neex ci dëkk bi mën nañ ko def kenn du leen jàpp kenn du leen xoxatal kenn du leen wax dara mais une fois que tu es dans l'opposition ou bien une fois que tu es soupçonné et appartenir à l'opposition c'est-à-dire boo xoolee nii sax ñoo la attaqué à la sûreté de l'État et c'est ça l'état de droit. Ça c'est pas l'état de droit moo tax ma ne Omar il ne faut pas jouer avec les mots là gis nga dëkk bii suñu bëggee mu normal. Oui. Justice bu ñu koy appliquer. Qu'on l'applique à tout le monde sans regarder son appartenance politique sans regarder sa proximité avec le président de la République. Parce que warul am deux poids deux mesures. Non, deux poids deux mesures moo warul am dans une république warul ci am donc affaire Ousmane Sonko yi ñuy wax man gis nga. J'ai dit que le problème même dépasse largement Ousmane Sonko il est dans la communication politique Ousmane Sonko su ko neexee mu taxaw mu ne dëkk bi dans le kaw Ousmane Sonko taxawoon na fii daan ne su ma kiiwul comment dire élection législative du fi am élection législative am na fi il est dans sa communication politique. Dans son rôle. Non moom laa la il est dans sa communication politique comme les autres ñeneen ñi aussi Ablaye daan taxaw fii wax fi ne lu ne bu xëyee dem ànd comment dire négocier ak Diouf. Ils sont dans leur rôle. mais loolu man leen ko nangul. D'accord su leen neexee nag ñoom ñu procéder ci noonu mais li ma ci wax daal moo di dëkk bi bu fekkente ne dañ ne président bi actuellement teg na tànku jàmm c'est bien loolu bu leen neexee applaudir leen mais nañ jàpp ne lui c'est le garant de la sécurité nationale et tout à l'heure président da nga wax ne Ousmane Sonko war na xoolaat bu baax sa communication c'est vrai. Mais parallèlement aussi ki nga xam ne moo jiite réew mi
am na noo xam ni war nay xoolaat bu baax. Parce que quand j'entends le président de la République buy wax même concernant Sonko sax président mënul taxaw sax wax ba tudd Ousmane Sonko. c'est un problème mais Sonko nag. mais Sonko chaque fois mu ne Macky Sall. Sonko voilà xam la mais président de la République. non xam nga ba léegi les gis nga Aïssatou les postures ne sont pas les mêmes. Pourquoi? Ousmane Sonko c'est un opposant. Macky Sall c'est le président de la République du Sénégal. Mais pourquoi l'opposant ne respecte pas les dama ne quand par exemple Macky Sall buy wax souvent même parlant de l'opposition da ngay dégg sax bu wax ay F gën mu ne ay F xawma lan. F xawma lan c'est-à-dire un président ne doit pas s'exprimer ainsi. man su fekkee ne da ngay taxaw mu ne un opposant da nga naan Ousmane Sonko l'opposant Ousmane Sonko ñëpp xam ne yow mu ngay wax. Mais le président, pour me tout pour Ousmane Sonko, ça c'est tout à fait un problème. Or, lui, c'est le président de la République. C'est parce que vous personnalisez le débat. Non, il ne personnalise pas. C'est-à-dire, lui, il doit être au-delà des contingences partisanes. Là où, souvent, je ne suis pas d'accord avec le président Macky Sall, c'est que Macky Sall, il se met dans la posture, tout simplement, d'un opposant. Car affaire ay parrainage yi bu ñu leen kii duñ ci génn mais un président doit s'exprimer ainsi alors que yow c'est toi qui doit arbitrer le jeu électoral yow yaa ko war a arbitrer ngay wax comme si c'est le chef de Benno Bokk Yaakaar qui est en train de parler. Il doit s'élever Omar au-delà de tout ça. C'est-à-dire grandeur bi pour man dama ne grandeur bi ces temps-ci d'accord sur tous les débats il va parler de l'arrêt de la crise. Non, parce que c'est ça qui l'arrange. Non, c'est pas ça qui il a combattu la CREI durant tout son temps. Aujourd'hui, il parle de l'arrêt de la CREI. Mais pourtant, il va parler encore de l'arrêt de la CREI. Alors que le combat contre la CREI, cette juridiction d'exception a été combattue. Il parle même à l'intime. Même à l'intime l'a combattu. Et le comité des droits de l'homme a exigé à l'État du Sénégal de réviser le procès de Karim Wade. On ne parlerait même pas de la révision de ça. Parce que j'ai toujours soutenu ici qui n'ont pas perdu leurs droits civiques. Que Karim et Khalifa n'ont jamais perdu leurs droits civiques. Tu l'as toujours dit. De l'article 34 du code pénal. Toujours, je l'ai soutenu ici. Et je l'ai argumenté. Et j'ai convoqué d'autres magistrats qui ont dit la même chose. Donc, mais donc, sur quoi vous allez parler du deal? Non. Alors, le deal là, c'était quoi? Parce qu'on voulait que Karim Wade et Khalifa soient candidats. Mais non. Non, bien sûr. Bien sûr. Mais quand on parle de la révision de l'arrêt de la CREI, tu as vu Antoine? Il parle encore de l'arrêt de la CREI. C'est ça son os de Borlam. C'est ça son os de Borlam. Il va parler de ça tous les jours. Mais aujourd'hui, d'accord, Serigne. Moi, Karim ak Khalifa. Ça a été une bokk. D'accord. Même Assemblée nationale. Vous avez majorité. Mais là. Il ne faut pas fragiliser la justice. Non, je suis d'accord qu'il y a dans le politique. D'accord. Nous n'avons pas perdu ses droits civiques. Compte tenu de l'article 34 du code pénal. C'est que dans ce pays, on ne respecte pas la loi. Parce que même le code électoral, bien qu'on élaboré, le code pénal était déjà là. Or, chaque fois, vous faites que vous devez perdre ses droits civiques. Alors, le juge le prononce pendant le procès, ou bien il y a une disposition expresse de la loi qui prévoir l'ordre. Or, dans les deux cas de figure, ni le juge n'a prononcé la perte des droits civiques de Karim Wade, il n'y a aucune disposition expresse de la loi sur la CREI qui prévoit la déchéance des droits civiques. Très bien. Donc, Serigne, toi, tu crois à la décision. Omar, s'il te plaît. S'il te plaît, Omar. Non, décision de justice. Décision de justice. Bien sûr. Maintenant, aujourd'hui. Non, allez-y. Vas-y, donc. Comme il croit à la décision de justice. Aujourd'hui, cette situation qu'on vit sur la décision de justice, quel est ton comportement? La décision du? Il y a bonne perception. La décision du juge. Quel juge? Sur son côté, bonne perception. Mais ils n'ont qu'à appliquer la décision. Très bien. Ok. Nous avons une décision. Non. Qu'est-ce qu'on attend? Je suis d'accord. Une décision de justice. D'accord. Une décision de justice, il faut l'appliquer. Absolument. D'accord. Ok. Aliou, justement, cette question des deux cas, parce que on va plutôt voir de manière par rapport à ces dialogues, ni les mondes dialogués.
ils ont eu gain de cause parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne que effectivement dañuy deal monnaie d'échange pour que président mën a bokk élection moom moo taxoon ñu dem dialoguer on a vu que y a eu quand même ay acquis yu ñuy jot a jot par rapport au parrainage Sëñ Saliou yaa ngi naan suñu fa waree am dara ñëpp ci war a bénéficier wu ñoom demuñu parrainage ñoom Arona Coumba demuñu dialoguer ñoom Arona Coumba Ndoffène mais pourtant parrainage bi ñoom dañ ciy bénéficier wu également. mais le piège bul sori non mais moom fa wax la parrainage bi président boo analyser parrainage bi est-ce que xam nga ne parrainage bi dara soppeeku ci soo xoolee pourcentage bi nga xam moom lañ jël la fois passée xam nga 52 000 la woon. Aujourd'hui même si tu fais le calcul avec le nouveau fichier électoral bi nga xam ne c'est monté aujourd'hui à presque 7 millions. Aujourd'hui nous en sommes à 56 000. 60 000. ça veut dire que là aussi on a piégé les gens parce que xam dama leen ñoom lu ñu waroon wax moo di quel que soit le nombre c'est-à-dire quel que soit le nombre d'électeurs on fixe toujours la barre par exemple à 50 000 nga xam ne du fixé. mais su fekkee ne day varier en fonction du pourcentage. Aujourd'hui j'ai dit que li ñu amoon sax bee passé bii moo gën a métti. moo tax loolu ce n'est pas un acquis c'est pas un acquis. Néné xam nga man ce pays là. bu ñuy wax waxu dialogue c'est vrai qu'ils font ce qu'ils veulent mais à un moment donné l'année prochaine dans 2 ans dinañ waxaat dialogue. dañu toogaat ay Sénégal est un pays de dialogue. On dialogue. Oui mais am na yoo xam ne waratuñ nekk di ci waxtaan ci réew mi. am na yoo xam ne dañ ko waroon lijjanti définitivement. ah pourtant dialogue bi principalement li tax ñu teg ko ñëpp xam nañ ni pour que ay candidats mën a ñëw bokk. au départ tout de suite mooy seen priorité. Moi je pense que ni dialogue bi baaxul. demin bi ni ñu demee dialogue. C'est bien, c'est des bonnes intentions, mais baaxul te dina fi amaat. À mon avis même, je pense qu'il y a beaucoup d'hypocrisie loo xam ne dafa am ci biir dialogue bi. réew mi bu fekkee da ngeen ko bëgg a defar ci dialogue bi ñu génnee am na yu bari yoo xam ne waroon ngeen ko mën a waxtaanee. du wul affaire u mandat kese affaire u république la Sénégal la constitution elle n'est pas bonne. boo demee ci exécutif bi xam nañ li fa xew baaxul président de la république dafa am doole dañu war a wàññi doole président de la république président de la république waratul tout le temps et à tout moment muy nommer aux emplois civils et militaires di contrôler réew mi di contrôler décret yi dafa war a am un système de aller-retour yoo xam ne dafa war a am mu koy partager ak Assemblée nationale avec une quelconque commission les détails mënoon nañ ci dugg mais ñu xoolaat ko waxtaan ci parce que Sénégal président dafa am doole ñu ne léegi président dañ koy jox xaalis bu bari exemple ci dialogue bi dañ ci waroon wax man ma nekkoon ci rek ñu ne ma yow lan nga ci xalaat ñu ne dafa am ay fonds politiques yoo xam ne chaque année dañ koy voter un président de la République alors que lui il n'est pas responsable devant le Parlement ñu ne léegi xaalis boobu léegi dootu ko yorati on fait comme en France comme dañ doon toppandoo rek ñu toppandoo ba mu mët ñu ne c'est le premier ministre bi nga xam ne moom mooy déterminer di définir la politique de la nation ñu ne kooku léegi premier ministre boobu moom mooy yor fonds politique yi parce que c'est lui qui est responsable devant le Parlement et chaque année dañ koy contrôler pour xam xaalis bi fi mu dugg parce que 10 12 15 milliards c'est énorme quand même pour un président de la République boo xam ne chaque année mu yor ko boo nekkee 5 mandats imaginez leen le nombre de milliards qu'il a détenu et qu'il en faisait ce qu'il voulait loolu benn la nga ne léegi ñun suñu assemblée nationale bi ni ñu koy defee décor bi nekk assemblée nationale xam nga ni la moitié des gens qui sont à l'assemblée nationale amuñu niveau te mënuñu avancer loo réew mi mën nañ ko nag indi ay nit mën nañ am benn espèce de sympathie mais pour liggéeyal réew dëgg-dëgg il faut des bonnes personnes à l'assemblée nationale ay nit ñu am xam-xam pour loolu il faut ñu changer le type de scrutin dans ce pays là nan la ñuy falee député loolu daf ko waroon di waxtaane ci biir dialogue bi j'ai une idée man pour man Sénégal dañu war a diviser Sénégal en 165 députés la nañu diviser Sénégal en 165 circonscriptions électorales moom un système à 2 tours ku gagné ñu xam ko képp koo xam ne mën nga nekk mën nga yeewu suba teel yow nee naa si nga ne man sama gox bii circonscription électorale la dama ciy bokk tant que je bénéficie de mes droits civiques nga dem déposer say kayit boo nekkee député yow yaay dem assemblée nationale pour mu bañ a amati doole bi nga xam ne moom le président di am au dernier moment à la dernière seconde le président Macky Sall a dit à Mimi Touré non non du yow loolu waratul am ci réew
te loolu pour dindi ko il faut que ñu changer le mode de scrutin dans ce pays là amul ci dialogue national ngeen dem ci une séparation des pouvoirs bi nga xam ne moom moo waroon am entre la justice entre le pouvoir exécutif et le pouvoir exécutif et le pouvoir judiciaire nga ne loolu nan lañ ciy waxtaanee nga ne il faut une séparation des pouvoirs nga ne ban façon séparation des pouvoirs nga bëgg nga ne il nous faut une séparation véritablement rigide des pouvoirs maanaam séparation bu leer nañ nga xam ne président bi dootul mënati dara su ministre de la justice sax la ngay changer le mot ministère de la justice yooyu mën nañ dugg ci détail ñu joxe ci xalaat ñu ne léegi loolu nan lañ ciy waxtaanee ci biir dialogue bi amu ci ñu ne léegi pour loolu am ci réew équilibre boobu il faut que mu am parce que député yi nekk ci biir pouvoir législatif député yi nekk ci biir boo xoolee ni ñuy doxalee boo xoolee assemblée nationale ni muy dundee nit ñi ni ñuy fonctionner da ngay xam ni assemblée nationale liggéeyul véritablement deful véritablement son rôle pour loolu c'est parce que ñi fa nekk la moitié amuñu njëriñ parce que c'est pas que dañu bëggul mais dañu mënul pour changer réew dafa am yoo xam ne assemblée nationale dafa war di contrôler gouvernement contrôler mais dans tous les sens di xool gouvernement bi lan lay def mais ñooñu jàkkaarloog exécutif bi ñu war a liggéey ak ñoom il faut ñu xam gars yi lan la ñuy def il faut que mu am ay borom xam-xam yu nekk ci réew mi au moins les 3/4 la loolu mooy la moitié sax de l'Assemblée nationale waaye mënul nekk parce que dañ lay choisir